waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla tàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy bindub téeméer ak fanweer ak benn numéro 131 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ci bindub démb bi ñoo ngi tolloon ci histoire yonent yàlla Yuusuf jamono ba nga xam ne soxna buur ba kilifa dëkk ba dajale na jigéen ña ci këram daal leen di jox lekk goo xam ne daal day laaj nga yor paaka bim leen ko joxee nag bañ tàmbali rek mu daal di wax yonent yàlla Yuusuf ne ko génnal pour ñu gis ko bi mu génnee bañ gis ko akub taaram ak nam mel ñoom jigéen ñi yonent yàlla Yuusuf rëy lool maanaam ci seen dënn yi maanaam daal ñu teg ko fa sore ci seen xol ya falammaa ra'aynahu akbarnahu mooy ñu màggal ko ci seen xol ya lool daal baat boobu akbarnahu googu démb ñu ngi ko firee woon ñu kàbbar waaye loolu njuumte la li muy firi mooy ñu màggal ko ci seen xol ya ñu daal di dagg seen loxo yi ci seen paaka yooyu te yëguñ ko wa qatta'na aydiyahun ñu dagg seen loxo yi waaye yemuñ ci sax dem banaan lii de moom malaaka la wa qaalu ma hada bashar in hada illa malakun karim lii moom du nit lii malaaka la ndax rafet gum rafet ñoom keroog lañ mas a gis taar bu mel noonu yonent yàlla Yuusuf yàlla lim ko mayoon ci taar du taar boo xam ne taar naturel la kooku te taar bu jéggi dayo la looloo tax ñoom jigéen ñooñee àgg bay dagg seen bopp di nàcc te yëguñ ko ndax liñ gis daal yéeme ne lool bañ defee loola nag ndaw si daal leen yay ndaw si wan ne leen nag ne sàkku gii ma koy sàkku bu leen jàpp ne maanaam ñàkk fayda tax ma di ko def ba ngeen nekk fii di wax naan moom daal amul kenn kum sàkku xanaa ku dul ngóoram sax waaye mu wan leen ne ndekete woote kat moom mii kat yàllaa ko nattoo nag loo xam ne lu jéggi dayoo la ci ab taar moo di ni kii nekk ci këram ndekete woote dafa yor taar boo xam ne nag néew na jigéen di mën a nekk ak moom te du ca fitnawu ndéem mën naa nekk comme que yéen a fi ñëw rek mu génn ngeen gis ko rek di dagg seen loxo yi
ah askuma man mi dëkk ak moom nag kon wan ne leen nag kon nag yéen amu leen lu ngeen ma yedd yéen moom maa leen tane moo tax mu ne qaalat fa dhalikunna alladi lumtunnani fii yéen day lii mooy li ngeen ma doon yedde mooy kon yéen moom gañe naa leen moom ndaw sa nag daal leen di fésal nag wan ne leen ni mbir mii mu nekk nag moom sax da cee teggiwul tànkam mu ne wala qad raawattu an nafsi man maa ko doon sàkku ci boppam de fastan sama muy bañ waaye wala in lam yafal ma amuruhu bu nanguwut a def li ma koy digal la yusjananna danañ ko tëj wala yakunanna min as-saxirin te dana nekk ci bokk ci ñi nga xam ne ñu suufe ñu torox ñi lay doon maanaam léegi soxna si daal mbir mi moom léegi jaral na ko lu ne nëbbatu ci dara it nag moom daal imaamu jot yonent yàlla Yuusuf am ci moom li mu bëgg wala daal moom danañ ko tëj waaye kii daal du ko bàyyi nii rek mu nekk fii di ko fitnaal nii moom daal mënatu koo muñ ah bi loolu amee nag yonent yàlla Yuusuf am nattu nag dal na ko mi ngi ci kër soxna si doon kilifaam te léegi sàkk ko moom jaral na ko lu ne mu daal di ñaan borom bi mu ne qaala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mu ne borom bi de ñu tëj ma moo ma gënal muy am ci man lii muy sàkku qaala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi ñu tëj ma moo ma gënal lii muy sàkku ci man de mu koy am de mu daal di ñaan borom bi ne ko ah wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna boo ma musalul ci seen pexe yii danaa mujj jeng jëm ci ñoom parce que pexe jigéen nag daa bari fu mu la fiir nga mucc it maa ngi lay xaar feneen te fii daa naqaree mucc sax ndax kii mi ngi ci këram te moom li ñuy wéet dafa bari wóorul kon mu ñaan borom bi tabaaraka wa taala borom bi musal ko ci pexe yi suñ borom ne fastajaaba lahu rabbuhu fa sarafa anhu kaydahun suñ borom daal di ko ci wuyu ci ñaanam googu daal di koy wëlbatil seen pexe yi ba nga xam ne moom duutu ci loru summa bada lahum min baadi ma ra'aw al ayat la yasjununnahu hatta xiin bañ demee nag ba coow li bari lool borom kër bi yëg ne daal wax dëgg yàlla coow li bari na soxnaam it teg na tànkam fi mu teg tànkam rek léegi ñu daal dem ba mu jàgg daal ñu xalaat ne kii daal nañ ko jàpp tëj ko tuuti ndax coow li mën a dakk nit ñi fàtte ko ñu daal di koy jël daal di koy tëj ci kaso ba kon beneen nattu dikkati na léegi mucc na ci jigéen ñi ak sàkku gi ñu ko doon sàkku parce que léegi nekkatut ak ñoom tëj nañ ko léegi nag nattub kaso daal di ñëw léegi kon dugg na ci kaso bi te tooñul moom sax dañ koo tooñ lan moo ko dugal ci kaso ba mooy ñaan gi ñaanoon as-sijnu ahabbu ilayya maanaam moom moo ñaan préféré dugg ci kaso bi ngir mën a mucc ci ñii kon léeg-léeg dugg kaso yu mel noonu léeg-léeg yàlla nattoo ko ab jaamam bu mu bëgg lool sax jaamam bu baax jaam boo xam ne buy góorgóorlu la jaam boo xam ne tooñul dañ koo tooñ waaye ay mbir lañ koy tuumaal yoo xam ne ca lañ koy jàppe tëj ko ca fekk booba borom bi tabaraka wa taala moo ko ci bëgg a yëkkati moo ko ci bëgg a nattoo am fu mu ko bëgg a àggale am mission bu mu ko bëgg a teg boo xam ne loola noona da ci am fi ne yonent yàlla Yuusuf dugg ak kaso bi am na mission yu mu fa war a def mission yi mooy lan am na fa ñu nekk ci kaso bi ñoo xam ne moom moo leen war a woo ci diini ji woo leen ci ñu bàyyi bokkaale ñëw ci wéetal yàlla woo leen ci ay jikko yu rafet ci ñoom buñ ko gisee moom yonent yàlla Yuusuf ay jikkoom ni mu rafete ñu dem ba di ko ci roy kon am na mission bu yàlla bëgg mu dox ko ci kaso bi muy mission daawa woote loolu bokk na ca xikam ya
ya tax yàlla dugal ko ca kaso ak it nag natt boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala bëgg na koo nattoo kon dugg ca kaso ba kooku it ci nattu yi la dëgg la nag ak dund gu metti la xam nga ne ñépp a bëgg am liberté di dox ci dem ak a ñëw ñu daal lay jàpp ne la rat ci kaso te kenn xamul kañ nga fa nar a génn loolu it metti na waaye nag fekk borom tabaaraka wa taala loolu la ko bëgg na toog kon yow mi nga xam ne da nga bëgg xaritoog borom tabaaraka wa taala na nga xam ne fu ne mën na la faa dikk ba ci nga dem jékki-jékki ba dugg ci kaso gi yëpp mën na ci am na fekk rek yow ngërëmal yàlla rek ci ngay dox na fekk ne tooñoo kenn na fekk ne defoo dara lu ñuy aaye waaye yow daal ci mission borom bi tabaaraka wa taala nga nekk lam la digal ca nga nekk ci diineem ji ci jàngale ko ci tas ko natt bu la ca mën a fekk nag xamal ne borom bi tabaaraka wa taala moo la ko teg te yàgg-yàgg dana ko teggi te teg googu mu la ko teg moom borom bi tabaaraka wa taala ci yërmandeem la ko tege ndax dala bëgg a àggale foo xam ne sa jëf mënu faa àgg te it xamoo lan la dëxëñal ci biir kaso boobu looloo tax gis nañ ay boroomi xam-xam yu mag yoo xam ne dañ leen a tëjoon ci kaso sonal leen te tëj yooyee ñu leen tëjoon ak sonal yooyee ñu leen sonal ndikiti wóoti loola mooy suñ borom tabaaraka wa taala ci la jaarale seenu yëkkatiku ba nga xam ne seen tudd dafay des ba faaw ñooñu bokk na ci al imam Ahmad ibn Hanbal imam bu mag bañ koy wooyee imaamu ahli sunna mooy ndax maanaam taxawaayum taxaw kooku dafa tase woo nag ñu koy buntu xataal ndax le ñooña dañoo yor pas-pasu ne alquran dañ koo bind te xam ngeen ne loolu wax ju yàqu la alquran kenn bind ko ndax mooy waxi yàlla la waxi yàlla nag du mbindeef kooku melokaanu yàlla la al imam Ahmad ibn Hanbal ne leen déedéet alquran kenn bind ko waxi yàlla la melokaanu yàlla la te melokaanu yàlla kenn bind ko ñu daal di ko cay jàpp di ko ca bundu xataal ba àgg ci di ko dóor ci kanam mbooloo mi dóor yu metti ak di ko futti yemuñu ca ñu daal di koy jàpp jéng ko daal di koy tëj ca kaso ba mu daal di daj ki loola daj lu metti dóor nañ ko ba mu xam waaye gis nga loola wàññiw ko dara de ñoom jàppoon nañ ne ñi ngi koy toraxal fekk te woote ñi ngi koy yëkkati te yëguñu ko ndekete woote loolee mooy yëkkati imam Ahmad ba tey jii bépp jullit imam Ahmad da ngay yëg de kii de ku yàlla wàccee la ab wàccuwaay ci diini ji ndiki noonu yeneeni boroomi xam-xam yu mag yoo xam ne loolu dal na leen mooy ñu dem ba dugal leen ci kaso di leen fa bundu xataal te fekk tooñuñu ñoom dañ leen a tooñ foo fekk yu mel noonu nag day am ay tuuma yu ñuy teg seen kaw ne ñoom ñoo koy def di leen ca toraxal di leen ca dóor di leen ci kii waaye fekk ñoom seen yoon nekkul ca yooyee ñu leen di tuumaal loola du dara lu dul tuumaal bu ko defee borom tabaaraka wa taala yëkkati ci seen garaat ba jox leen ca lam leen bëgg a jox kon lu mel noonu moo dal yonent yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam ñu dugal ko ca kaso ba ci tuuma ji rek yoo xam ne moo ko topp ñu ne wooy moom daal moom nii lay lii lay def yii lay def wala yu mel noonu ba mu duggee ca kaso ba mu fekk fa am ñaar ñu duggandoo ak moom wa daxala ma'ahu sijna fatayaan ñaari gaay daal di duggandoo ak moom ci kaso bi ñaari gaay yooyu nag kenn kii dafa am lu mu def ki ci des dañ koy tuumaal ñaari gaay yooyu daal di koy nettali ak gént gu ñu gént kenn ki ne ko man daal dama gént di nal sàngara
ki ci des ne ko man dama gént yanu am mburu ci sama bopp bi picc yi di ci lekk. daa ne ko nag dañoo bëgg nag nga xibaar ñu li muy firi ndax yow mii kat dañoo gis ne ku rafetal nga parce que ay jikkoom daal yéem na leen. mu ne leen incha allah balaa ñuy indi ñam wi daal danaa leen firil seen gént gi waaye nag avant muy tàmbalee firi gént gi mu profitoo aajo jooju ñu am ci moom pour nag woo leen ci lislaam. mu ne leen inni taraktu millata qawmin laa yuminuuna billahi wa hum bil axirati hum kaafiruun. man de dama bàyyi ay diine nit ñoo xam ne ñoom gëmuñu yàlla dañuy weddi alaxira mooy ay nit ñoo xam ne dañuy bokkaale borom bi tabaraka wa taala lañ nekk ma sori ko nanguma ko topp. moom yonent yàlla Yusuf mooy wax ak ñi de daane wattabaatu millata abaa'i Ibrahima wa Isxaaqa wa Yaqub ma daal di topp diine ja nga xam ne samay baay moom lañ awoon tàmbalee ca suñ maam Ibrahim parce que mooy maamaam ak maamam Isxaaq ak Yaqub nee na ma topp ca yoon wañ topp. ñooñu wan yoon lañ topp mooy maa kaana lanaa an nushrika billahi min shay ñun duñ bokkaale yàlla dara du jaadu mukk ci ñun ñuy bokkaale yàlla kon ñun diine jooju lañ topp mooy diine joo xam ne da ngay wéetal yàlla te doo ko bokkaaleeg dara booy ñaan yàlla rek ngay ñaan sa xol bi ci yàlla rek nga koy aj yàlla rek ngay gëm ne moo la mën a jariñ moom rek ngay gëm ne moo la mën a lor ci moom ngay dimbandikoo ci moom ngay wakkiirlu moom ngay jox sa bopp. nee na ñun ci diine jooju lañ nekk diine joo xam ne daal amul daray bokkaale daa nekk nag zalika fadlullahi alayna wa ala nnas loolu nag ngëneelal yàlla la ci ñun ak ci nit ñëpp maanaam kon wéetal yàlla bu la ko yàlla defalee kooku ngëneel la lu la yàlla defal waaye nag walakin aksara nas la yashkurun li ëpp ci nit ñi duñu sant looloo tax ñuy fop ak bokkaale di ko wottee ak wéetal yàlla. bu ñëwaatee àggale waxtaanu yonent yàlla Yusuf ak ñooñu mu bokkal kaso bi ak fan lañ mujjee ci seen gént googu. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا تشكري لله حمدا تشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا